فاز الذين حافظوا على ثياب شيء أغلق باب الغياب فاز الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله kon ginnaaw ñu yooyu jiitaloon rek ñu daal di soobu ci Maodo bi nga xam ni indi nañ ko tey seen jitaayu koor te mu mel ni moo nekk jitaay bi ñu mujj amal ci koor gi ñu doon joxe yàlla nañ ko yàlla nangul te mën teewaat ko déwén yu bari lool. kon liñ leen di indil rek mooy salaatul iid jullig iid gi lañ leen di indil mooy jullig gi ñu jublu nag muy jullig iidul fitri. julli googu day sunna mu akkada waaye day sunna soo xam ni dafa bokk ci masaayil islam yi dafa bokk ci li nga xam ni yu màndargaal islam la waaye yu koy feeñal la itam kon mel ni lu julli bi war a yitte wala doonte la sunna la it sunna suñu digal jullit yi ñu di ko def la kon ku dib jullit rek te yàlla dogal nga man koy joxe war nga koy joxe ndax daa bokk ci yi nga xam ne yuy feeñal lislaam la di ay màndargaam di màndargaal jullit bi kon ab atteem nag mook atteeb jullit àjjuma ñooyam ci ñi ko war a joxe muy góor di as gor di muqim mooy koo xam ne nekkoo ci tukki gor moom xam nañ ne jaam amatut xëy na waaye góor kon di ku nit koo xam ni muqim la mooy nekkul ci ab tukki dëkk ba mu nekk dafa sax lopp ñetti fan daal tax bu doon kuy tukki te sax lopp ñetti fan ci dëkk ba it day daal di dootul yoraate kuy tukki waaye kon warut jigéen warul gone warul it ku ñuy yilif warul kon kuy nekk ci tukki kon ñooñu moom julli gi warul leen amaa nag danañ ko sopp ci ñoom nag buñ demee ci ba lay indil yi ñu sopp ci bis bi danañ indil ñooñu war nañoo dem nag ci jullikaay bi muy xale bi ak jigéen ji mu wuteeg àjjuma nag ci wàll googu julli gi nag waxtoom mooy waxtu bi nga xam ni jant bi fenk na ba naafila dagan mooy bu jant bi yëkkati ko lu tolloog ab xeej rek waa ñaari xeej lu ñuy wax ab xeej maanaam baa nga natt wax ay mètre rek lu tolloog ay mètre rek su ko jant yëkkati ko mbaa boo ko doon natt lu tolloog fanweeri minute kon waxtoom day dal di jot waaye bu dee julli gi nu dëgmal nag muy julli korité moom dañuy sopp ñu gën koo naajal ab diir ndax ñi war a génne seen muuri koor man ko génne nag moo tax moom mooy gën a naaj bu dee julli tabaski moom 30 minutes rek bu ko jant bi fenkee mën nañ ko julli waaye bu dee koor nag mën nañoo caatigaat lu mat waxtu ngir mën a sontal muuri koor yi niñ koy joxe itam julli gi kenn du ko liqaamal kenn du ko noddal ñaari rakka lay doon rakka bu njëkk bi gannaaw kàbbaru armal juróom benni kàbbar ngay kàbbaraat rakkaam ñaareel bi ginnaaw kàbbar bi nga jógaale di nga kàbbaraat juróomi kàbbar boo taxawee kon noonu lañ koy jokkale kàbbar yi dañuy sësaloo doom tekkeeral ludul nga may li maamum bi topp sa ginnaaw rek kàbbar boo ne allahu akbar tekk ji ngay def rek ba maamum bi sa ginnaaw moom it war a kàbbar kon diggante soos rek ngay def digale ci kàbbar yi kàbbar yi nag su fekkee ni imam bi daf cee fàtte benn kàbbar wala mu fàtte koo def sax ci moom ci boppam ñi ci ginnaaw mën nañ ko ubbi nag mën nañ ko sàbbaal di sàbbaal googu sax nekkul waajib waaye man doob la nag waaye sopp nañ kon ñu sàbbaal ko buñ ko sàbbaalee nag fu mu ko fekk rek bu fekkee ni rukkooxagul rek fasagul rakka bi rek day na baamuwaat kàbbar ya su ko fekkee mu jàngoon ba noppi day baamuwaat njàng ma su fekkee ni biñ koy sàbbaal ñoom maamu yi biñ koy fàttaliku fekk na mu jàng alxuraan ba noppi muy fàtte ak li ci topp waaye fasagul rukkooxagul sëggagul buñ ko sàbbaalee day baamtu kàbbar yi baamtuwaat njàng ma waaye su loolu amee nag dana sujjoot ba'da salaam
ngir alxuraan jëm baamtu njàng mam baamtu mooy tax waaye su fekkoon ni nag dem na ba fas ba suk ba rukkoo ba noppi fàttaliku ko bu boobaa du sañ a siggiwaat nag di kàbbari bu boobaa day wéy rek su wéyee ba julli gi jeex nag mu sujjoot xabla salaam waaye sujjoot xabla salaam boobu dañuy wax ni maamum bi dong moo koy def mbaa kenn kiy julli waaye dama jum de ilimaan ji rek mooy def sujjoot xabla salaam boobu mbaa kenn ku doon julli waaye maamum yi topp ci ilimaan ji moom ilimaan moo leen di gàdduwaalil xabla salaam boobu ma mel ni nag suñ la ne kenn ku doon julli mel ni dina la xaw a jaaxal muy kenn nit nu muy jullee jullig it loolu mooy kenn ki dab ilimaan ba ilimaan sëlmale muy mottali xam nga day daal di doon kenn nag day daal di doon kenn kooku nag su fekkee ni moom dafa dab ilimaan ji ci biir julli gi moo xam ci benn rakka la ko jiitoo mbaa ñaar rakka la ko jiitoo moo xam daal lu ko ilimaan jiitoo bu ilimaan sëlmalee day jóg fay lam ko rawe woon ca kàbbar yaag lépp rek su fekkee ilimaan ci rakka bu njëkk bi nag fekk ilimaan def na ay kàbbaram ba noppi ne ca njàng ma moom bu ñëwee day daal di kàbbar yi moom du ko bàyyi gannaaw bu fekkee ilimaan def ko ba noppi bu kàbbar alma taxaw ilimaan di jàng alquran day kàbbar ay kàbbaram day kàbbar juróom ñaari kàbbar yooyu mu war a kàbbar muy juróom benn kàbbar armal bi su ko defee mu ànd ak ilimaan da des ca njàng ma ne njàng moomu day diglu rek waaye su fekkee ilimaan rawe na ko benn rakkaay fekk ko ci rakkaam ñaareel bi nga xam ni kon rakkaam ñaareel bi fekkee te rakkaam ñaareel bi mooy am juróomi kàbbar yi ak kàbbar jógaale bi kon buy fay rakkaab biñ ko rawoon nag day fay kàbbar yu toll ni yooye nag kon su jógee di ko fay day kàbbar juróom benni kàbbar waaye du jógaaleb kàbbar nag ndax benn rakka bi mu fekk ilimaan téye ko mu toog di taaye bi muy siggi taaye kàbbar na moo tax buy jóg di fay beneen rakka bi du jógaaleb kàbbar waaye bu jógee taxaw nag dana kàbbar juróom benni kàbbar faye ko rakka bu njëkk bi nag lay fay moo tax muy juróom benn rakka bu njëkk bi lay fay moo tax muy juróom benn kàbbar kon kii dabe ci julli noonu la su fekkee daa fekk ilimaan ci taaye dong nit ba tey moom am na ci julli gi su fekkee ilimaan ji ci taaye képp ba tey day kàbbar bu jógee day mel ni kuy julli gu bees rek comme noonu ñu wax sànq day daal di bu jógee day kàbbar juróom benn kàbbaram rakkaab ñaareel ba ca des mu kàbbar ci juróomi kàbbar bu ci ne nag du ci limaale kàbbar armal bi waaye su fekkee dara ci julli gi nag moom duutu mën a jullee ni ñu doon jullee it dañ koy sant mu julli ñeenti rakka rek ngir imam Malik ñoom lañu jox su fekkee ni dara ci julli gi bu ñëwee day julli ñeenti rakka rek day naafila ñeenti rakka rek xam nga moom rek lañ may sax mu naafila ci jullikaay bi waaye dañuy sib julli it ku fa naafila lu jiitu ñuy taxawal wala bu sëlmalee loolu ki nga xam ni moom ñëw na fekkewul ci julli gi dara su ñëwee sant nañ ko moom mu julli ñeenti rakka naafila ko